Kay mamay la telephone banyalolu. Kay mamay la grefas banyalolu. Kay ñu dem sama nek waaw banyalolu. Kay ñu dem sorti xale bu jigen bi banyalolu. Te baski gi di ñew lu nek ngay seen banyalolu. Di way na la ci la lu wurus ayo ay no pil do ma di la wayal xale bi lek trésoram ci la lu wurus ayo ay no pil do ma di la wayal ma siri way na la ci la lu wurus xale bangi ni xale bangi ni wala tay si suba man dama dajé xale bu ma neex man la ko touram muni mamboy fatou la tuddu fatou maryam may joy lo wa tay si suba dama dajé mom mu ki ma bëgg lol mbëgge la bari doole ñew na sa kër fekkuma la fa wa wona la téléphone wuyo ba taxna ya may wolo ma lay wolo suma la wolo nga ñew ku nekk am na ku lay joy lo kay wax ma ki lay joy lo ma wayal la ko kay wax ma ki sa amore kay wax ma ki lay daanel ma seri boy wawa mal ñawna mal gam ñawna mala sama yay boy wax ju ñawla mala ñawna mala gam ñawna mala sama yay boy wax ju ñawla yay aminata mala ñawna do def lu ñaw sama yay ji yay bay vanti mamum la la tudé aminata mo yay nabi imamul kul muslimina wa muslimati sayyiduna muhammad geeru geer nyaanga madina yenen du andak ca ngaay du def lu nyaaw yenen sayyiduna muhammad dugal nan ko ci biiri sarwaan jox nan ko toke tew ko doy kiman yenen san nan ko ay xeer tot nan nu bopam sayyiduna muhammad giru gir nyanga man dinay nelaw mala nyawna mala gam nyawna mala sama yay boy wax ju nyawla ñu bokku nday ak bay nga na mama la gam nyawna ñu bokku ligeyu kay amina nga na mama la gam nyawna ñu bokku nday ak bay nga na mama la gam nyawna mala sama yay boy wax ju ñawla ñu bokku senegal nga nan mama la gën ñawna nga nek giir ma nek gëwël nga nan mama la gën ñawna mala sama yay boy wax ju ñawla waaw li war ci sunu rew ñu liggéey nanu takku doon ben moy waré mo wo li war ci sunu rew liggéey nanu takku doon ben moy waré mo wo ana liggéey kadi liggéey mo yoru rew tek tedd tay terale mandu yu gore xam xamé ciirul ku fi kilifa mom la rew mi laaj ñaalu gi na ko daan jël zamzam tv ñoy yole man yu magi sama gaay liggey mo yoru rew man nu liggey billahi ndaw mo yoru rew na ñu liggey xolam ko balamaay sama waji day liggey bo demé marché bu bé fekk fa pa buru ngeewal day liggé wa zamzam tv ndaw bu yaroté bari xam xam ma sala ya je liggé lu mu am jom bu ko té man la wayal sama way wi
Kona ki ole ole Man raga luma lolu wawaw Man domi keje wai Tafai ole ole wawaw Sama waji ole ole Yole ole ole wawaw Kona ki ole ole